رسول الله. الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bokite digi nawin sadde su borom tabaraku taala diko jeglu suñu mbole mi recc recc diko ñaan itam defal ni alquran karim mu nek lay dundal suñu xol nek itam lañu nital suñu xel nek itam lañu nital fiñu jaar ak diñu wamat kër ak ñukoy wuyji mom suñu borom tabaraku taala mi ngi non diko ñaan itam mu julli tassal ma lañu suñu yenente bu tedd ba salawatu rabbi wa salamu alayhi ak wa kërëm ak sahabaam ak kep ku top seen ak yoon di ca jëm gor golu ba kër ak bis penc tax mi ngi non ginaaw ci lolu ñi ngi nuyu soppi yépp rek di leen bëggé lolu itam fepp fuñu mënti nek di leen ñaanal suñu borom tabaraku taala lañ leen dan ñaanal sa suné te bok na ci lolu mo borom bi defal leen tawfiq tamkin taysir taskhir tahsin te yi kum ko defal ku ne nga nos aduna nos alakhirah mi ngi non waye tam kon delusi wat nañu ci benen jotaay ci jotaay nga xamantene mom lañu amal tudde won ko aq yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ci ñun manam aq yi xam mom la yaronte bi am ci ñun manam war war yi nga xamantene mo tege ci suñu kaw ñu war ko remplir suñu digënté yaronte bi alayhi salatu wasallam te yalla diñu ko laaj ëlëk ken ku nekk ñun bo tax kanam yalla dina la ko laaj mi ngi non kon li taxona jog jotaay yi moy lan modi ni dimbali mbokk mi bam xam war war yi nga xamantene mo tege ci kawam digënté mak yaronte bi alayhi salatu wasallam te mu war ko remplir te yalla diko laaj ëlëk mi ngi non kon melni jot nañ ci am ñent jotaay ba tay wara nek inshallah suñu juroomeli jotaay waye tam ci aq yi mu melni jot nañ ci jël luy tollok juroom ñaari aq mi ngi nonu kon inshallah pour baña guddal rek de nga dañ lay baye bu fekkene amna lula ci raw mën nga delu ci jotaay yi wessu mi ngi non kon inshallah ta'ala bok na ci mbir yoy nga xamantene lu war la suñu digënté yent bi alayhi salatu wassalam ha modi ne nak de nga sop ko deug deug sop ñu bari daan sop na yonent bi soppay sayyidina muhammad nangam ak nangam tudde ba nabiyen nabiyen rasulien rasulien ak ñu kan xamul manam mu ngok fone sayyidina muhammad sa gis nga ñu ko ne ku sop nabi na fotas ñeppay fotas mu ngok gis nga dede est ce que lool kesse moy bëgg yonent bi dede bëgg yonent bi nekul bëgg folklore la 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 wa mu ngok kenn ku nekk la nga bëgg dang koy nuru wa gis nga gaay nga xamantene dañu fa bob marlé joxe won nañ ci misal gaay fa bob marlé ni ni nga xamantene ay talib dañu ay talibam lañ nañ ko bëgg dañ ko fa dof ci mu jar leen dé gis nga ñoñu fi nga ndé rasta lañuy def dañuy def rasta pourquoi ngay def rasta non dama parce que fanu bob marlé la ñen ñi ko sopp deug sax dañuy dem ba di tour yamba gi gën xamut bu ngok wa mi ngi non gis parce que lu tax moy dañu sopp bob gis nga kon koku day fenc mom mi ngi non wa mu ngok am nga gis nga kon amna manam gis nga Messi jamono yi nga xamanteni amone na fi pour la xam R4 bu mo tojon xawma tuñ mi mu kolé won ko gis nga boy yi ko sop yépp gis nga dañuy da nga gis ñu taf fi seen R4 te dara dal leen kat dara dal leen mais nak dañuy dañ ko sop kon nit ki li nga sop dang koy nuru mi ngi non mu ngok wa yantu bi salatu wassalam ak su sop ko sop gi ngi ko wara sop bëgg bi ngi ko wara bëgg daf la wara gënal sa alal gënal la say jabar gënal la say jëkkeer gënal la say doom gënal la say wayjur gënal la sax yow ci sa bop yow ci sa bop mi ngi non xolal sayyidina umar radiyallahu anhu arna sayyidina umar moy kan moy ki xamantene ki bi fi sayyidina abubakar joge mom mo tok ginaaw sayyidina umar ñepp ko xam sayyidina umar mi nga xamantene de nga mom dong mom mo amone buy jëme buy manam bu jaare ci mbedd mi sheytane day teggi jaar fa Seyna Umar moy ki nga xamantene ki mom la yonte bi waxone su fekkani sama ginnaw amna ko xam dañ koy révéler diko waxi kon Umar mi lay doon Seyna Umar moy ki nga xamantene ki deeng yeen say yonte bi sallallahu alayhi wasallam wax dara joxe ci khalatam deppok khalat Seyna Abubakar alquran wacc bu wacce khalat Seyna Umar bam joxe bobu lay andal mi ngi non gis nga ngok kon Seyna Umar gis nga ko benn bis da ma sa tok bam yag xol yonte bi sallallahu alayhi wasallam bam yag rek niko wallahi man dama la bëgg daan yonte bi dama la sop man dama la bëgg yanté bi ko ah mbawor na mu ne ko ah wor mala sop kay mu ne ko legi max alal ko gëna bëgg mu ne ko ah yow max say jabar yow max say dom yow deeng nga manam max say wayjur yow ah max sa bop na ko gëna bëgg ah Seyna Umar da taxaw na ko wala xala dan ah sama bop kay la gëna bëgg yanté bi ko xamal ni nak nit ak ngëm yalla am du mat mukk ludul ni man Muhammad ma gënal ko bopam kon yow faaw yanté bi sallallahu alayhi wasallam gënal la sa bop yow nga gën ko bëgg sa bop wa mi ngi non ah bimu waxe lol Seyna Umar nak Seyna Umar xam nga l'islam mo amul dictateur Seyna Umar dadi taxaw bam yag mu fek mi ngi teewon loxo yantabi sallallahu alayhi wasallam ndaysan mu ñaan ko ndigal dadi baye loxo bi dem taxawé na le taxaw ne ab dir dadi ñewat dal ni ko legi nak jamono bi may wax ak yow nak affaire bi ñewuna nak fim ne ni mom ma yow ya ma gënal sama bop yantabi sallallahu alayhi wasallam ni ko nak ah legi nak la sa ngeum mat nak gis kon yow pour sa ngeum mat faaw yantabi sallallahu alayhi wasallam gënal la sa bop yow waxuma gënal la lepp de waye gënal la sax sa bop yow mu ngok fekk doomu sayyidina umar abdullah ibn umar radiyallahu anhuma de nga mi ngi togon ci jotaay bi doomu sayyidina umar bin ñi bekk ci kër ga dom ji ne ko wa papa man da affaire jaxal parce que gis na yantabi yim la laj yeb tond nga mais bim exé ci
ndax mak sa bop manam yow ma la gënal sa bop wala deet ba nga ni sa bop mu wax la lim lay wax deeng dafa mel nga bayyi loxom dem taxaw ne lan nga do xalat mu ne ko bima taxawé dama don xalat mais max bima xalaté ñaari mbir lolo tax ma ñew ni yantabi sallallahu alayhi wasallam xalat mu ngop mu ne ñaari mbir yoy moy lan bi ci ñeuk modi ne moy man Omar kéfer gi ma nekkon bokal gi ma nekkon nangam kima ci sauvé génné ma ci moy kan budul won ak yantabi sallallahu alayhi wasallam duma ci génn kon yantabi moma génné ci lolu ben ñaaral mbir bima xalat itam nak modi ni dama xalat ëlëk yowmal qiyamah man sama bop lay gëna soxla wala muhammad lay gëna soxla la shank ken ku nekk ci yowmal qiyamah yantabi alayhi salatu wassalam mom ngay gëna soxla moy bima xalat yoy nak ci la xamni nak deug nak yantabi de nga mom mo ñu wara gënal a suñu bop kon yow sa bop yantabi sallallahu alayhi wasallam de nga mo la wara gënal sa bop gënal la lepp mi ngi non kon nak natal sa bop ba xol ba xam nga kon su fekke ni mom yantabi alayhi salatu wassalam gënal la sa bop kon xamal ni yow sa ngëm mom de nga sa ngëm desena mat mi ngi non bok na ci mbir yoy ba legi manam jurom ñentel ba fofu lañu jéxalé modi nak di julliti selmalti mom koku akam la parce que lutax moy yalla bam koy wax dañu inna allaha malaikatu sallu alayhi yalla ak malaakam dañuy julli ak selmalti yoni tabi alayhi salatu wassalam dafa joxe exemple ci bopam bari wone mom dakoy def ni len nak ay ci kon nak def len ki ayul gina am sallallahu alayhi wasallam kon nak julli ak selmalti yoni tabi salatu lolu akam la bo xamanteni bi de nga dañ ko wardi taxaw mi ngi non inshallah kon pour ñu baña guddal lolu moy mbir yi nga xamanteni mom lañ la doon yokal inshallah jotaay be di ñew nak ñu daldi tecc mbir yi nak de nga daldi fantasiro mi ngi non ko yalla ñaar defal suutal defal ni tawfiq nan ñaar dimbali ci ñu mëna remplir mbir yi yalla may ñu deug ñi nek soppe yalla tabaraka sallallahu alaihi wasallam ko doko sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina muhammad sallam ila liqa'in akhar inshallah wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yonen kainen.